dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné di aimer vidéo yi di ko partager ak ñeneen bu lañ fàttee bës ko la notification bi jaa ngeen jëf mbokk yi. Allahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah alhaasimi alxurasi wa ala alihi wa sahbihi shayu ridwani wa tamkin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi sant yàlla sunu borom di leen nuyu di leen siyaara di yeesal sama taalube ak sama tofeel ak sama sopp ak sama bëgg ci mawlaana abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa xaadim rasul. di leen nuyu di leen siyaara di leen siwaat ak yéen tey ci leeral ci wàllu weer wi niñ ko baaxoo defee waxtu wu nekk yàgg koo wax ñëpp di ko dégg moo dina weer yi moom saa boo ci defee njuumti am nga jafe-jafe ak weer wi ndax weer wi nag kenn moomu ko ñëpp a ko bokk te benn weer képp la mooy topp suuf si du ñaar du ñett mooy sunu weer wi réew yëpp bokk ko saa boo ko datee bis bu mu doonut mu wan na la ne doonu ma ko kenn amul sañ-sañ àgg ci ne tey la ñaari fan wala tey la benn fan loolu weer wi rek moo am sañ-sañ bi saa boo ne tey la benn fan te du ko weer wi wan na la tey du benn fan saa boo ko tàmbalee bis bu ko doonut weer wi wan la ko. tey nag la aljuma fukki fan ak ñeent ci weeru tabaski atum 1445 di 21 juin 2024 ñu nekk ci fukkeelu weer ak ñaar. lii mooy xam-xam ñun ñu ngi tàmbali woon benn fanu gaaw ci weeru tabaski wi mu doon benn fan di doonoon benn fanu gaaw lañ tàmbaloon weer wi di le 8 juin 2024 di benn fan tamit ci weeru bu na muy weeru kopte yi tombe woon fukki fan ak juróom-ñeent ci burjul jaw saaw. léegi nag dafa am ñu tàmbaloon weer wi benn fan ajjuma di la 7 juin loolu nag la weer wi dajji tey. am na juróomi njuumte yu weer wi war a wane ci weer wi ne tàmbaliwul ajjuma. Arabie Saoudite, Égypte, Tunisie, Algérie, Koweït, Qatar ak seen taalibe yi leen nekkal Sénégal nekkal leen ci yenn gox yépp seen njuumte li weer waa ngi leen koy wan. tey la ñetteelu njuumte yu weer wi di wane mais njuumte tey bi moo ci gën a fës gën cee leer ndax bu dee ñoom ajjuma lañ tàmbali woon di la 7 juin 2024 tey la ajjuma 21 juin di seen fukki fan ak juróom moo ne weer wi nga xam ne mooy wër suuf si xaajalagul wër gi muy wër suuf si. weer yi mi ngi war a xaaj tey ci guddi minuit 1h10 weer wi xaaj ci guddi fukk ak juróom benn amul ci àdduna. weer du xaaj ci guddi fukk ak juróom maanaam pour mu nekk al badru laylatal badr mënta nekk ci guddi fukk ak juróom benn te ñi tàmbale woon ajjuma muy Arabie Saoudite mi nga xam ne erreur bi yépp ci moom la tàmbalee ngir ay économie yu mu tëral ci aj gi tax mu tàmbale weer bis bu ko doon tey ji la seen guddi fukk ak juróom benn ci ineer ñun teel suñ guddi fukk ak juróom. weer ñaar rek maanaam mu xaaj ci guddi fukk ak ñeent ba guddi fukk ak juróom ndax weer 29-30 dong la waaye 30-31 amul ci weer weer wi amul 31 30 rek la mën a doon ba 29
29 ba 30 ñaar ko juróom-ñeent ba fanweer waaye weeru fanweeri fan ak benn amul. léegi nag ñun gaaw nañ tàmbali woon samedi le 8 juin tey la aljuma tey la 14 ñu jëm guddi fukk ak juróom weer yi lay xaaj moo tax weer wi day mat fanweeri fan ci noonu weer wi saa bu xaajee ci guddi fukk ak juróom fanweeri fan la weer wi doon ndax fu day des yeneen guddi fukk ak juróom muy fanweeri fan bu xaajee ci guddi fukk ak ñeent teel a xaaj lool ca ngoon ga wala ba guddi gay door a tàmbali weer woowu am nañ 100% pour mu nekk 29 waaye weer mënta xaaj ci guddi fukk ak juróom benn ñi tàmbali woon weeru tabaski wi aljuma le 7 juin tey la seen fukki fan ak juróom di la 21 juin ñi ngi bu ngoon jotee jant bi sona sax bu dee Arabie Saoudite weeru jant ba sona bu dee Émirats jant ba sona bu dee Koweït jant ba sona réew yëpp seen jant sona ñu ngi seen guddi fukk ak juróom benn te ba fii may waxee ak yow weer wi xaajagul parce que mi ngi xaaj ci heure gréniste bi une heure la weer wi di xaajal wër ji mi wër suuf si mu des benn xaaj comme ñoom seen weer wi fanweeri fan ak benn la war a doon loolu nag moo amul weeru laylatul badri du nekk ci guddi fukk ak juróom benn loolu lu waaye gàtt xam nga ni mënta nekk al badr buñ ko waxee ci weer yi mooy guddi fukk ak ñeent ba guddi fukk ak juróom waaye guddi fukk ak juróom benn nga xam ne kon li muy tegtale mooy weer wi des na fukki fan ak juróom yeneen ci ñoom te bu fekkee da ngaa jël yeneen fukki fan ak juróom teg ko ci day nekk fanweeri fan ak benn te loolu mënta nekk ñoom tey guddi gii ñu nekk ñoom tey mooy seen guddi fukk ak juróom benn boo ci tegaatee yeneen fukki guddi ak juróom kon fanweeri fan ak benn lay nekk loolu te mënta nekk kon njuumte laa ngi noonu weer wi moom kenn moomu ko am naar moomu ko nit ku ñuul moomu ko nit ku xonq moomu ko nit ku weex moomu ko làkk woo mën a làkk moom moo weer wi ñëpp a ko bokk pour mbindeef yépp la waaw wa saxar lakum samsa wal xamara daa'ibayni as-samsu wal xamaru bi xusbaanin seen tuur yooyu ñu daw ak seen wëruwaay yooyu ak seen dox googu ñuy dox mu nekk dox goo xam ne mustamir la ba keroog yàlla di taxañ dëndëm bii benn doomu aadama aggul ci mën a sensé doxinu weer wi wala mu mën a sensé doxinu jant bi wala mu mun cee ni benn njuumte kon nag tey la aljuma ñu jëm guddi fukk ak juróom ci noonu ñun ñoo ne ci dëgg weer wi képp ku ko tàmbali samedi le 8 juin 2024 yaa ne ci dëgg weer wi jox na la dëgg képp ku tàmbali ajjuma le 7 juin weer wi wane na la waxoo dëgg maanaam li nga jàpp du dara gisoo aw weer gisaa nag beneen njuumte nag mi ngi ñëw ci kanam kon ñu ko tàmbali ajjuma seen weer yi bu ñu ko tegee ci xam-xam fanweeri fan ak benn lay doon te weer loolu amul ci weer wi moo tax yàlla lu mu tere bàyyi gi moo gën ndax soo ko bàyyiwut ci njuumte ngay dëkk te mooy lan inna xiddata suhuuri indallahi isna asara saran fi kitaabillah yawma xalaqa samaawaati wal arda minhaa arba'atu hurum dhalika diinul qayyim falaa taslimu fiihinna anfusakum wa xaatilul musrikiina kaaffatan kamaa yuqaatiluunakum kaaffa wa'lamu anna allaha ma'al muttaqiin innama nasiyu siyaadatun fil kufri nasiyu boobu ba tey moom la Arabie Saoudite ak réew yi di topp mooy jël weer wi teg ko ci ay appareil weer wi képp koy séentoo appareil yaa ngi ci nasiyu boo ko yëgee soo ko yëgut ndax fukki weer ak ñaar képp la weer yi boo ko dee séentu ci appareil jàppal ne fukki weer yëpp mën nga ko cee gis ci 29 yi te fukki weer yëpp bu nekkee 29 at mi day manqué kon su at mi manqué boo doxee juróom-ñeenti at da nga am juróom-ñaari weer yoo wutu yu doole wala yu matu wala mu manqué juróom-ñaari weer te loolu alxuraan doon tere innama nasiyu siyaadatun fil kufri yadillu bihi llazina kafaroo yuhilluuna aaman wa yuharrimuuna aaman ci leen toll aw ñu nekk fee rek naan weer wi di ko forcer nit ñi am réew nekk fee di ko forcer nit ñi ONG yi di ko forcer nit ñi mbootaay yi nekk ci réew yi di ko forcer nit ñi te fekk weer wi newu fi nañ ci bàyyi xel bari na tey lu alxuraan doon tere yéefri màkkee te ba tey nit ñi dellusiwaat nañ ci bu yàgg te yëgul ne dellusiwaat nañ ci te loolu yonent bi doon na jàngale ne bada al islaamu xariban wa sa yahuudu kama bada
su boobaa nag fa tuuba lil xurabaay lislaam bi mu ñëw tuumuraanke gi mu fekkoon danañ dem ba delluwaat ci te mooy lu bari lu alxuraan di tere nit ñi dañ dem ba di ko dundaat te duñ yëg ne ñu ngi koy dund nag te mooy nii ñu topp weer yi fukki weer ak ñaar dong la tamxarit màggal gàmmu rakki gàmmu rakkaati gàmmu maamu koor ndayi koor baraxlu koor kori diggi tabaski fukk ak ñaar muharram safar rabiul awal rabiul sani jumaadal ula jumaada saniya rajab sexbaan ramadan sawaal silxeqda silxijja boo yoree machine di ci séntu weer wi jàppal ne fukki weer yi yëpp machine mën na koo gis te bu ko machine gisee mooy fukki weer yi yëpp 29 la ñaari weer képp bu wutul moom ngay am ba ñett yoo xam ne xañ na machine du ko mën a gis te loolu bu amee sa at mi du mat te weer wi moom calendrier ñëpp xam nañ ne imma benn mu nekk 354 wala mu nekk 355 comme ni calendrier jant bi mel 365 wala 366 bu fekkee da nga koy séntoo ci ay appareil nag jàpp na juróom-ñetti weer yi ba juróom-ñeenti weer yi léeg-léeg ba fukki weer yi mën nga koo gis ak machine te bu fekkee yaa ngi koy gis ak machine kon 29 ngay am kon at mi day manqué lu bare te loola yàlla doon tere nag Arabie Saoudite mi ngi koy dund di ko dundal ay nit nee na ñooyoo loolu tawxiid la yaa ngi woote tawxiid te fekk ne yaa ngi ci ak kéefar te yëgoo ko yaa ngi ci lu alxuraan doon tere weer wi kenn moomu ko naar yi ñoo fi gën a bon ay bët weer wi moom bu ñu wax ku ko gis wolof a koy gis ñoo gën a neexi bët fop africain yi ñoo gën a neex bu dee africain yu ñuul yi ñoo gën a neexi bët fopp naar yi naar moom problème mu ñaar lañ am problème mu bët ak problème mu bëñ ak problème mu dëkkuwaay Sénégal a gën a neex a gis weer yi fopp ci Arabie Saoudite Sénégal a gën a neex a gis weer yi fopp ci Égypte ci Koweït ci Qatar ci Bahreïn ci Algérie ci Tunis. leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu ngi leen ñaan ngeen wéy di abonné di aimé vidéo yi di ko partagé ak ñeneen bu leen fàttee bës ko notification bi jaa ngeen jëf mbokk yi. lii rek fi nekk dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu ngi leen ñaan ngeen wéy di abonné di aimé vidéo yi di ko partagé ak ñeneen bu leen fàttee bës ko notification bi jaa ngeen jëf mbokk yi. ñu war a tey la 21 juin su minuit jotee ñu dugg 22 juin la weer wi di xaaj ci une heure dans le monde entier te mooy guddi fukk ak juróom benn ci ñu tàmbali woon aljuma le 7 juin kon njuumte laa ngoog weer du xaaj ci guddi fukk ak juróom benn loolu moom lu waay gàtt xam-xam ak lu waay ñàkk jàng xam ne weer yi moom badru moom du nekk ci guddi fukk ak juróom benn kon njuumte laa ngi noonu Arabie Saoudite def ko ñëpp topp ko ci amet loo mel na loo naqaar njuumte laa ngi noonu weer yi moom ku ci juum benn baas ak Ibnu Xusay meeg ñëpp ci yam kenn moomu weeru ci ñoom ku ci juum woon na ko ku topp ay nit ci njuumte nag suñu juumee yaa ñoom yéen a bokk njuumte te itam ci ngirum imam Malik ibnu Anas radiyallahu taala anhu ixtilaaful mataali loolu dañ koo nangu mooy bu fekkente ñaar réew dañoo soree ku ne nga sañ ngaa sukkandiku ca fekk te réew ak sa sowu réew yi boroom xam-xam yi daate woon nag ne jàpp ne moo soree Sénégal ak Arabie Saoudite moo ko gën a soree ndax Sénégal Arabie Saoudite bu dee man fii ma toog tey ci Touba Jannatul Mahwa di wax ngeen di dégg suñu diggante ak Arabie Saoudite 5903 kilomètres soo jàllee Dakar day mat 6000 yu teg fii ma toog ak Kaaba ga mi ngi toll ci juróomi junni kilomètres ak juróom-ñeenti téeméer ak yett kon soo demoon ba Dakar juróom benn junni day mat tegtal te léegi Omar ibnul Xataab radiyallaahu taala anhu nekk na ca Madina Munawwara ñëpp jàng nañ ko ci téere histoire yi taarix ñu ne ko weer wi gis nañ ko Yaman mu ne Yaman ak fi ma nekk bokkuñu benn gox te moo ne foofu mu nekk ci Madina ak Yaman motul 2 junni kilomètres Omar ibnul Xataab Abdullah ibn Abbas waajur mu jigéen Ummul Fadl yónne Kuraybu ca Muhaawiya ca Shaam mooy fi ñu tudde léegi Dimask muy capitalu Syrie ñu dem foofa ca weeru baraxlu wa nekk fa
alxames jot ñuy séentu weer yi nee nañ ñoom gis nañ ko ci alxames ji xëy ajjuma. Abdullah ibn Abbas moom mi ngi Madina mu gis weer wi ajjuma ca ngoon xëy suba dim gaawu. Kuray bu nekk foofu di dox yónnante ya ba jeex mu ñëw Madina laaj Abdullah ibn Abbas ne ko yéen kañ ngeen gis weer yi mu ne ko ñun ajjuma ca ngoon gaawu mu ne ko ñun gis nañ ko alxames ci ngoon ajjuma mu ne ko woon da ngay dellu fa nga ko gise woon ñun bi ñu war dañ koo gis suñu war dañ koo gis loolu mooy diine. kon wuuteeg weer yi moom moo ko lislaam ñoo fi ànd mësta am jafe-jafe nag te ba adduna yi tukki kenn munta dajale nit ñi ci weer wi di fekk addunaa ngi dox wuuteeg weer di fi am ndax yàlla mi ko bind moo ko bind rabbul mashriqi wal maghrib rabbul mashariqi rabbul maghrib rabbul mashriqayni da nga koy gis ci alxuraan rabbul mashariq yàlla danaan mooy borom fenktal yi ba yàgg mu ne mooy borom fenktal yi ndax ni weer wi di fenke nekkul benn fenktal ni jant bi fenke nekkul benn fenktal rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni léegi mu ne rabbul mashariqi wal magharibi danga koy jàng weer yi am na ay fenktal yu bëri yu bokkut am ay sowukaay yu bëri yu bokk jant bi am ko comme ni ko weer wi amee léeg-léeg ñuy dajew ci ñaari fenkukaay léeg-léeg ñu daje ci ñaari sowukaay léeg-léeg ñu daje ci benn fenkukaay léeg-léeg ñu daje ci benn sowukaay léeg-léeg ñu am ci yu bari réew yu bari wuute ko alxuraan di ko jàngale dañoo bëgg a boole yëpp benn moo tax weer yi mënut a nekk benn ci niñ koy gisee bu réew mu ne sukkandikoo ci xam-xam nag gisuñu weer week ni muy wuute day nekk benn lu tax weer wi ëpp bis yi mu war a doon léegi nag xam-xam dem na ba yegg ci ne suñu bëggee weer wi ñun ñëpp maase ci yam mooy dañuy sukkandiku ci Sénégal mooy réew moo xam ne bu ci adduna bi sukkandikoo ci gis-gisam ci wàllu weer wi adduna bépp dañuy am problème mais Sénégal moom mënuñu fee toog di sukkandiku ci kenn moom ndax weer wi fii lay soxla fii lay mujj. Dakar lu ma tàyyi di ko wax dafa dugg ci ndox mi dafa def ab kap rëppeelu ci ndox mi mooy mujj sowu jant bi Bahrul Caraïbe ñuy wax ci Amérique bañ ko jëlagut ci Sénégal la bokkoon ci géographie Sénégal la ko yàlla boole woon dañ ko cee dindi bi Amérique amagul ci Sénégal gii la bokkoon al juxraafiya al xadima ku ko jàng da nga ko gis dañ koo dagg jël ko moo tax weer yi ni muy nekk Sénégal du ko nekk ci menn réew ma waxaat te àdduna danañ dem ba teg ci bët danañ dem ba jëmmi jamono ñëpp maase ko xam di ko topp di ko gis jamono jii ma koy wax nag du neex a dégg waaye bis dana ñëw ñu xam ko suñu bëggee àdduna bépp maasandoo ci weer wi dañuy sukkandiku ci li xam-xam maye ci ñu mën a gisee weer yi ak bët li xam-xam maye li ñu mën a gisee weer ak appareil ba noppi teg ko ci Sénégal misaal mi ma leen ciy jox réew yu féete Sénégal penku yëpp suñ mënee gis weer wi ci benn ceres Sénégal mën na koo gis ci ñett suñ mënee gis weer wi ci benn seconde Sénégal mën naa gis weer wi ci ñetti seconde suñ mënee gis weer yi ci benn minute Sénégal mën naa gis weer yi ci ñetti minute su weer yi mënee leer fa ñoom 0,90 Sénégal dana am 1% virgule su ko jant bi njëkkee sowe benn maanaam fukki minute ak benn ci réew yi ko féete penku Sénégal fukki minute ak juróom-ñaar la ko jant bi njëkk sowe bu fekkente weer yi lu njëkk sowe jant bi bu dee ci réew yi ko wër ci penku yëpp bu dee jant ba dafaa so ba am fukki minute ak benn weeru door a so boo ñëwee Sénégal jant bi doon na so ba am fukki minute ak juróom-ñaar weeru door a so bu fekkente ne jant bi dafa soree weer bi maanaam 5 degré boo ñëwee Sénégal dana ko soree lu mat 7 degré ba 8 degré ba 9 degré bu fekkente ne réew yi ngay jël yëpp diggante fi jant bi fi weer yu juddoo ba fi ñu koy séntoo benn waxtu la boo ñëwee Sénégal dana mat juróom-ñetti waxtu moo tax weeri Sénégal képp a ko mën a régler Sénégal nag ñoom ñoo ñàkk bopp ñenn ñi bopp bay dem naan dañu sukkandiku ci am réew moo xam ne yaa ko gën suñu graphique fop li nga am ci weer yi moom amu ko ci ba noppi nga naan da ngay sukkandiku ci moom naare di ñoom rek ami bët ba tax ñun ñu bëgg a fool suñu bët di fal bëti naare
du ñoom ñoo moom diine ji wala ñu jiitu ñu ci ba tax ñu lu ñu wax ñu ne est-ce que déedéet surtout nag jamono ji ñu toll loolu ñàkk bopp la. bis dana ñëw nag ñëpp xam ne yi may wax nii xam-xam a ngi nii dëggal ko te dara du ko dindi te ni ma ko xamee nii nu ko raw la ko astronomien yu bari ci àdduna xamee donte ñu mosuñoo ñëw Sénégal nit ñi ne boo dee nit ku ñuul wala waxi wolof moom li ngay wax dañ koy dégg noonu rek waaye weer bu ñu ko bëggee régler ci àdduna wuute yi dañ xilaaf yi dañ nga xam ne dañ koy teg ci xam-xam rek saa buñ ko waree séentu nañ ko natt ci Sénégal bu fekkee xam-xam mayee na ne Sénégal weer yi kat tey mënees na koo gis ak bët ci Sénégal loolu xamal ne réew yëpp mën nañ koo gis su boobaa waaye bu xam-xam dàqee na tey weer yi kenn mënu koo gis ci Sénégal amul benn réew ci àdduna booy taxaw bu tax nga mën a gis weer ñaari barab ñooy ñaari réew yu gën a neex gise weeru ci àdduna muy Sénégal ginnaaw ba Amérique amul beneen réew lii rek la ñun nag ñu ngi noonu kon weer yi wane nañ njuumtal weer du mat badru ci guddi fukk ak juróom-benn léegi nag des na beneen mbir mooy suñu demee alxames la 4 juillet di ñaar fukki fan ak juróom-ñett ñi tàmbaloon weer yi ajjuma la 7 juin ci fajar weer yi dana génn ci penku te weeru ñaar fukki juróom-ñett nag benn bët bu ko mën a gis ci penku bi amut waaye ñun boobu mooy suñ ñaar fukk ak juróom-ñaar bu fekkee asamaan si xiinut boo génnee fajar julli suba taxaw séentu weer wi da nga gis weer wi mu am 2% ci leeraay loolu lañ tuddi xëyital weer mooy xilaalu saani al axir xilaalu saani al axira min kulli sahrin waaw ci saba as-saabi wal isriina min kulli shahrin ci suba ñaar fukk ak juróom-ñaar bu nekk ci bépp weer su asamaan si xiinut boo génnee da nga seen weer wi di xëy loolu mënu koo am ci guddi bisum ñaar fukk ak juróom-ñett te alxames la 4 juillet booleem ñu tàmbaloon weer wi ajjuma la 7 juin mooy seen suba ñaar fukk ak juróom-ñett danañ gis weer wi ci penk bu fekkee asamaan si xiinut ñun nag mooy su ñaar fukk ak juróom-ñaar danañ gis weer wi kon loolu mooy li xam-xam jàngale waaw nga teg ci aljuma di la 5 juin di la 5 juillet di ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ñi tàmbaloon weer wi bisub aljuma la 7 juin ñoom ñu war a séentu weer wi weer yi mooy njëkk a so jant bi weer yi dana solu yàgg te jant bi ñu so te loolu saa bu amee ci yow sa séentu bu njëkk mooy xam ne dangaa juumoon ca weer wa ñu teg ci gaawu maanaam aljuma la 5 juillet mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci ñi tàmbaloon weeri bisub aljuma la 7 juin mooy ñi tabaski woon dimanche ajjuma ko mooy seen séentu bu njëkk weer wi mooy njëkk a so jant bi ci àdduna bépp nag laa wax loolu lan lay tegtale mooy weer wi bu asamaan si setoon wicc tamit du tax ñu gis ko te ci ngirum Maalik dane saa bu ñaar taxawee na ñoo gis weer wi ñu maatu ñu dem ba ci ñaar fukki juróom yi asamaan si kenn gisul weer wi muy séentu bu njëkk ñooñu lay waxuñ njëkk si nag ci xam-xam booba sax wuma la asamaan si waaye weer wi day njëkk soo jant bi te loolu mënut a am ci séentu bu njëkk saa bu nettali séentu bu njëkk weer wi njëkk soo jant bi rek dangaa juum ci bi nga tàmbalee weer ñu teg ci samedi di la 6 juillet di la 30 ci ñi tàmbali woon benn fanu tabaski aljumal 7 juin ci ñi nga xam ne ñoo tabaski woon dimanche nga xam ne boobu mooy seen ci la mooy seen 30 jours weer ci li xam-xam joxe bët mënu koo gis ku koy gis machine nga koy gis mu nekkaat beneen njuumte ñun samedi boobu mooy suñ ñaar fukk ak juróom-ñeent duñ mën a gis weer wi ndax xam-xam mayut bët gis ko te weer wi ci bët lay sax kon dañ koy teg dimanche muy 30 ñee moom muy 31 ci ñoom benn fanu tam xarit altine lay tàmbali le 8 juillet di 1446 ci ati gàddaay gi di benn fan ci weeru muharram muy altine wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu
dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné di aimer vidéo yi di ko partager ak ñeneen bu lañ fàttee bës cloche notification bi jaa ngeen jëf mbokk yi.